أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا الشيخ أحمد الخديم نفعنا الله ببركاته asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi waa Tayssir TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen indil seen naafileg tey jii mu di guddig ñaar fukkeel gi ak ñett di ko jëlee ci téereb sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu bi ñuy wax xoratul ayni naafile gi tey nag ñeenti rakka la rakka bu ci ne nga jàng ca fatiya benn yoon ak iza jaa nasrullahi ba saar wa jeex juróomi yoon ak xul huwallahu ba saar wa jeex juróomi yoon sëriñ bi wax na loolu ku ko def des na ko jéggal bàkkaaram yépp te des na digal ñaari malaaka yi far ay ñaawteefam di ko bindal aw yiw boo bis ba di del si ca at ma ca tegu te bu faatoo ci diggante bi des na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad te dana dekkiwaale ak leer te buy jéggi siraat ne ak melax lay gaawe wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.